fan yi nag am nañuy tudd léeg-léeg tawat ay picc yooyu te muy xeeti tawati der yooyu du laal yaram te muy nekk tawat yu bëree bëri waaw bëri xeet lool it nag di feeñ ci màndarga yu bëree bëri surtout biñ ci tudd dëgg-dëgg muy siti nga xam ne moom it dafa ëmb yu bëree bëri ci laxasu te léegoo-léegi mu xaw a naqari faj ndax li koy def mooy day nekk ci nit ki diir bu yàgg te du ko xam ba benn nag mu feeñee ci feeñin yi ñuy def ñuy gis su ko defee nag li koy waral moom sabab bi moom li ci gën a bari mooy dañ koy donn ñëw na comme dal te fekk ñi mu jógee amuñu ko maa ñu ci gën a bari rek buñ ko amee dañ koy jëlee ci seeni famille mandarga yi nag bari na lool waaw wax naa nit ki mën na koo yor sax te du ko xam mbaa te du gis benn mandarga da nga gis soxna soo xam ne sax da koy yor du ci xam dara waaye soo amee doom rek dana feeñ ci doom ji feeñin woo xam ne ci ngay xamee ne kii mu ngi siti da nga gis ñoo xam ne sax léegoo-léeg njaboot feeñ ci ñoom xaw a jafe ci ñoom te dara def ko lu muy lu surtout nag ñuy jël léegoo-léeg mel ni lu ëmb diir mu dëñ yooyu it léegoo-léeg dana koy waral te sax moom boo xoolee moom boppam du gis dara ci yaramam loo xam ne mooy koy tegtal su ko dee mandarga yi nag bokk na ci yaram wuy am ay picc di xesan wala sax mu def ay heure waaw wala sax yaram wi tàng rek koo xam ne toujours yaram wi day tàng rek waaw du gis dara benn man waaye yaram wi mooy tàng koo xam ne loolu siti mën na koy def léegole sax ñu jaawale ko ak yooyu ay yeneen yoon surtout li ñuy wax kurabat waaw mooy kurabat te mooy xesen yooyu di nekk ci ruq-ruqaan yi nga xam ne da ngay xesen muy neex rek di jàll di yokk rek bokk na ci mandarga yi nga gis karaw gi ruus noonu surtout bu dee xale waaw marmaraan ët yooyu def marmaraan def lu mel ne ay heure ay at muy xesen bopp bi fu mu toll di xesen bopp bi da ngay gis ñoo xam ne fu mu toll ñu ngi xesen seen bopp yi loolu it bokk na ci mandarga yi fay wane bokk na ci nga gis tànk yi xar noonu surtout diggante tànk yi noonu xar waaw def lu weex tey xeeñ lool léegoo-léeg yooyu it ku ko gis moom mën naa faju siti te xam ne siti danay génne noonu waaw bokk na ci yaram wuy xasan yu neex rek waaw léegoo-léeg mu wokk rek fu mu ci jàpp daal day wokk ba nga gis mu dagg waaw te du gis dara da ngay gis ñoo xam ne dañuy xesen ba muy nàcc te duñ mën a bàyyi loolu moom siti dana ko def bokk na ci muy xesenu nopp yi gis la xesen wala nopp yi moo xam muy jugoot fu mu toll rek da koy bëgg lool dugal bant yëngal rek loolu su yàggee borom na faju siti ndax loolu mën na koo def donte nag am na yeneen tawat yoo xam ne yu koy def ci wàllu nopp waaye siti mën naa def loolu surtout nag ñi nga xam sax da ngay gis nopp yi ci ron nga nopp yi def ay góom noonu surtout gune yi da ngay gis seen ron nopp yi noonu def góom ba mel ni luy wadd yoo xam ne daanaka soo ko xoolee sax yow doo ñemee laal nopp loolu it ci mandarga yi lam bokk na ci muy feeñee di wax noonu xesen yooyu nga xam ne ku muy kurabat noonu ànd ak kurabat ndax toujours day laxasoo kurabat am siti mën na ñëw laxasoo kurabat mooy da nga yëg mandarga yi ñu waxoon ba noppi te lii di ci ne mooy ruq-ruqaan yi lu mel ni poqataan yi yooyu di xesen rek wala sax bakkan bi ñu gis bakkan bi xesen rek ne basan moom toujours day xesen loolu it mën na ko def mën na yóbbee nit ki sax muy nelaw yu bari dégg nga nelaw yu bari fu mu toll muy ngi nelaw loolu mën na ko def waaw surtout nag bu yeewoo yaram wi diis lool waaw ànd ak tayal lool loolu it mën na koo def
man na sax koo xam ne yaram day jeex rek gis koo xam ne du ko def dara du gis màndar gi waaye yaram bi mooy jeex rek wala mu xiiboon néew doole lool rawatina sax ci gune yi wala sax muy koo xam ne day mujj néew doole lool ci wàllu sëy waaw du am kàttan dara ci wàllu loolu sax day mujj dem sax ba xelam far dootu ci nekk wala sax mu jàpp ay wallax njaanam ba même buy sëy itam njaboot du ko yomb ndax wallax njaan yu bëree bëri da ko yàq teroon dana def li mu war a def waaye liy génn na mu war a mel léegi du ko mel loolu it ba tey ci màndargay sit yi la bokk mën naa dem sax ba yóbbu xelam nga xam ne nit ki xelam day dem day tàggu xelam waaw yóbbu ko ci muy xalaat yoo xam ne sax du loolu waaw yooyu yëpp mën naa jàpp nit siti mën na koo def nit ba mu mel na ko tàggoo sabam waaw ba ci soxna yi sax li wax noonu mën na ko jàpp sabam def ko jafe-jafe am njaboot waaw loolu yëpp ba tey ay mandra ñu ci bëree bëri ñu ngi taxaw noonu waaye suñu fajoo siti rek mu dañ waaw donte yeneen teewal yi dana koy defit waaye moom siti moom ba tey dina ko def moo tax lu jafe faj la waaw nekkoon loo xam ne dañ koy faj tey rek mu dañ tey ndax léeg-léeg mën na feeñee nii ci mandra gi nit ko xam ko sax faj ko ci saa si mu dañ waaye léeg-léeg day nekk lu yàgg ci nit ki mu di ko dund ba nga xam ne tey su koy fajit nag mën naa faj diir bu yàgg te loolu du ci gis benn ki yokk mu yaakaar na sax léegi garab gaa baaxul fekk jàngoro ci boppam moo yàgg ci moom loolu dina koy def man na dem sax ba gis jip gis nga yooyu laxasool tawat yooyu ñuy wax jip muy taas yu weex yooyu gis yaram wi di def noonu wala sax mu def ay heure gis yaram wi def heure noonu léegi-léegi nag ñu am yuñ koy niroole sax gis nga allergie léegi-léegi am na ko xam ne yaram mooy am lu bay bañ moo xam lu ko laal la wala lu ko jege wala lu ko xeeñ rek nga gis yaram wi xesen lool fekk sax loolu la léegi-léegi nga gis koo xam ne góom yi muy am du góomi siti góomi surtout ñi nga xam ne dañuy yor jabet te léegi ñu am yenn góom waaw ñu gën ci tànk bi noonu su boobaa ma yaakaar ne siti la fekk loola moom wàllu jabet bi la su suukar si normale rek yàlla mën naa def tawxee ba loola dootu ko gisati kon gis nga moo tax siti lu xaw a doy waar la léegi sax nga gis ñoo xam ne seen gémmiñ yi ñooy def ay picc ñu defe na sax moom la fekk sax ba tey loolu mën naa bañ a doon am na ay picc ay soccet doon picc soccet yooyu léegi-léeg dañuy génn ci suuf léegi-léeg dañuy génn ba tey ci gémmiñ noonu waaye su boobaa moom itam mën na ko jàpp sax ne fekk siti la mu faj ko faj siti muy wàññeeku su bàyyi rek mu dikkaat waaye fekk loolu la koy faj la ko dal du loola su ko defee nag booy faju siti yi ci gën a bëri da ngay seet li may bañ nga ba ko ndax li sëñ Mor di wax ne moom la sëñ Saali waxoon rek waaw li gën a gaaw ci faju daal mooy bàyyi li may bañ waaw waaye feeg yaa ngi jëfandikoo li may bañ tey faj ga mën naa yàgg lool suba nag gis nga yu mel ni gerte yu ñorut nii dañ koy moytu waaw bay faju siti mu wóor ne siti ci yow na ngay moytu gerte gu ñorut waaw lu mel ni yooyu di génne ci géej gi paañ ak ñoom tuufaak ñoom yëpp danga koy moytu ndax boo koy fajee di lekk yu mel noonu it ba tey mën na koo yéexal xeeti yàpp ndawal gu bari gi danga koy moytu waaw ndax bitam soo koy faju surtout yàpp yu xonq yi nag rawatina nag yàpp bëy
moom ko yor sitit dëgg-dëgg moom nay moytu ndawalu bëy ndax gënu ci dara ba ci jën yu ñuul yi waaw jën yu ñuul yi ñu koy gis daanaka jën yi gën a lekk yi gën a bëri fi ñu di ko lekk ñun yooyu bu fekkee dafa yor sitit da koy moytu ndax su ko moytuwul di faju it loolu mën naa yéexal faj ba ci soow mi it lañ koy bëgg bu fekkee dafa am siti na koy moytu boo ko mën la bàyyi na ko yemale bañ caa jëfandikoo lu bari ndax loolu mën naa gàllankoor paj mi ba ni mu war a gaawe du ko gaaw ndax siti it dafa xaw a doy waar lool li tax bu yàggee ci nit rek da nga gis nit ki yëg leneen sax lu bokkut ak loolu ndax day am tawat yoo xam ne da koy dimbale surtout lu mel ni rhumatisme tawati sedd yi bu siti yàggee ci nit rek mën na koo dimbale bu fa am même asthme it bu ko yoree noonu waaw mën na koy dimbale même lu mel ni yaaf loolu tawat yooyu di feeñ ci bakkan noonu waram di tis rek léegoo-léeg waaw soj su tëwér noonu léegoo-léeg yooyu yëpp bu nit ki faj yoree siti te fajoo ko day tax tawat boobu day gën a am doole ci moom mën na dem sax ba nit ki foog ne ulcère dafa yor ulcère fekk sax du loolu siti dong moo koy def ndax góom yooyu di génn mën naa génn ci biti mën na génn ci biir waaw ni góom yi génn ci biir yaram yi noonu la mën a génn nekkee ci biir noonu te boole nga koy jàmbal loo xam ne ci biiram yaakaar nañ ñi naan estomac ñi naan ulcère yëpp fekk du ci dara góomi siti yooyu siti boobu dong la waaye su fa yoon siti yooyu bu baax rek waaw yooyu yëpp yàlla mën na ko ci defal tawfeex su ko defee nag yi koy fajit bari na lool waaw am na tegtal yu bare bari yu ci mag ñi daan jëfandikoo ñu di ko fajee lu mel ne reenu xoos ak reenu caxat waaw ak neb reenu neb ak reenu cox ak reenu feex waaw yii ko am boole ko di ko naan xoos caxat ak neb ak cox ak feex waaw lu ko ci gën moom bariwul waaw su ko amee di ko naan baxal ko mbax mu segg ko di ko naan yàlla mën na ko ci defal tawfeex wala mu xool leen saa su maree rek naan ci loolu baax na ci loolu am na yi lu ñëw a sànceer ne ci yàlla bi xam nañ ko tamit sax ci kaw janj yi dëgër lool mi doon su ko boolee rand garab gu ñëw rand boole reeni sànceer ak reeni rand mu xooj ko di ko naan moom it yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba siti boobu mën naa saafaraw soo gisee yu ci bëri nag da ci am yoo xam ne soo àndee ak yenn tawat yi donc da nga ko dul mën a jëfandikoo ndax nit ki mën naa am siti ba noppi fekk leneen nga ko dal lu loolu waaw lu mel ne xay mi nga xam ne xam nañ ko lu ci baax la lool waaye su boobaa dañu wax ne su fekkee amul tawati biir yooyu lu mel ni estomac wala ulcère ak yooyu ndax boobaa mën na koy jëfandikoo mën na koy faj sax waaye da koy jëfandikoo mi métti lool su boobaa mën na koy yóbbee loo xam ne mu yaakaar ne sax li jiwul ko fekk tawat yi mu yore tax léegi wala nga gis sax ku ko de naan ma garab gi jiwul na fekk dafay am tawat yeneen yu nekk ci moom yoo xam ne xamoo ko wala feeñuñ souvent nag suy fajoo yenn garab yi loolay tax garab yi ci bëree bëri loolay tax doo ko mën a wax surtout yu bëri yi gën a simple rek ngay wax ndax léegi-léeg nga joxe garab yu bëri yuñ dajale te garab yu am na ko xam ne ku yor tawatu sàngam du ko jëfandikoo su boobaa nag léegi bu ko yoree di ko jëfandikoo loola mën naa yëngal lale ba mu andil ko jafe-jafe te doo ko mën a xam ba tey soon boobu moo waxoon boo ko amee boole soon boole ko xasum xoos moom itam ak rand ak reeni cox
waaw ñeent yooyu boo ko boolee moom itam baxal ko ba mu bax nga di ko naan moom itam yàlla mën na ci defal tawfiq waaye su boobaa gis nga bu fekkee jigéen ñi wérul la son boobu du ko ci boole moo tax bëri na tegtal yu bëree bëri daal waaye jafe-jafe yi mooy tax doo ko mën a tudd te gisoo borom ndax mën nga tudd bii rek nit dem jël ko di ko jëfandikoo te fekk moom am na lu fu mu toll foo xam ne war la jëfandikoo garab gi wala am na tawat ju ko dal yoo xam ne mën na jëfandikoo garab gi loolu moom moo ci jafe-jafe yi nga xam ne garab yu bëree bëri doo ko mën a tudd noonu surtout tey faj gi dafa jafe ba nga xam ne léegi-léeg da ngay boole garab yu bari waaw faw nga boole garab ndax li ma la yi ci laxasu noonu fu mu ne kura bët ak ñoom yooyu yëpp da ciy laxasu te su boobaa faw nga dajale garab yooyu yu ko mën a boole faj ñoom ñaari tawat yooyu yëpp te su boobaa it pour nit ki nga xam ne kii amul tawati sangam nekkul ci moom te garab gi su ci bokkee moom tawat ji du baaxul ci tawat ji loolu it mooy tax tegtal yu bëree bëri doo ko mën a joxee doon te gisoo borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.